aca demi-finale Mbaye Diop Palmarin ak Géej Mbaye Diop Palmarin Géej Dione Mbaye Diop ak Géej de première deuxième demi-finale bi la Mbaye Diop Mbaye Diop am na lu muy rek Mbaye Diop Palmarin ak Géej Mbaye Diop ak Géej Mbaye Diop ak Géej ay waay abonné leen Mbaye Diop ak Géej ndeysaan Mbaye Diop Mbaye Diop ak Géej Mbaye Diop ak Géej Mbaye Diop ak Géej ba léegi Mbaye Diop ak Géej Géej mbotti na ko Mbaye Diop bañ na Mbaye Diop ak Géej
avertissement am na ñoom ñaar ku nekk avertissement aca Mbaye Diop aca Mbaye Diop Palmarin géej ñoom ñaar ku nekk am nga benn avertissement aca Lamine Diouf ziar naa la ba abonné nga aca ndeysaan Bira Sène gagné na fédération bi waaye kenn du président Maysa Ndiaye Ibou Ndiaye Oboli ñëwul góor gi Samb Diouf Mbaye Diop Palmarin mooy bëre deuxième demi-finale bi ñaari demi-finale poids lourd bi ma ne leen fàttaliku Ada Boy Baol la fi des Siaka Fall Jacob Baldé ak X9 ñu di ko wax caaw aca Mbaye Diop ba léegi ay ca X9 Mbaye Diop ba léegi arbitre nee na ngeen bëre aca géej am nga ñaari avertissement Mbaye Diop daan na